mbokk yi kon ba tey ñu ngi wéy di ànd ak yéen ci seen chaîne YouTube Hizbul Fadli TV di ànd ba tey ak oustaz Mouhamed Bachir Diop jàngalekat ci Touba Bogo ci beneen téere bu nga xamante ni bii dafa bokk ba tey ci liggéeyu Serigne Mouhamadou Diop Mbacké moom Cheikh Ahmadoul Fadal Mbacké kon ñu teewlu ko. وبحجك عيد راهن يا الله بالمصطفى شديد يا الله وبحجك عيد راهن يا الله يا الله بالمصطفى شديد يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله وبكلمك سزال حلال وبثواب الماعيش ما هي يا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله ñu fas yéene ñëw ci beneen téere bu sëñ Mouhamed Mbacké Fadel taalif na ko ñu bëggoon koo firi ci wolof waaye suñu kéemtalay kàttan rek ak li nga xamante ne suñu dégg fa la àgg comme ni mu koy defee ci téere yëpp rek mooy njëlbeen gi moom buñ ko doon tënk lim ci wax rek mooy sàkku ndigal la comme ni ko murid bu ne lépp loo xam ne yaa ngi koy def fan nga see même bu dee lu baax la sax xam ne ñëpp xam nañ ne lu baax la waaye sàkku si ndigal si sëñ bi ak si say kilifa noonu la def ndigal nag nee na mi ngi ko defee Poroxaan 2018 la woon sàkku ndigal ci sëñ bi wane yéeneem ni daal moom yéeneem mooy yéenam da koo bëgg a jëmale ci liggéeyal lislaam ci yar ak jàngale waaye loolu mi ngi koy jaare nag ci taalif ay téere comme ni mu ko waxee ci biir ne xëy na toog di jàngale bi mën naa bañ a jàppandi waaye taalif ay téere yoo xam ne moo koy wuutu ci bëgg-bëgg boobu muy yaatal xam-xam ak yar mu jeexalee ko ci benn bayt boo xam ne sëñ bi ko wax sëñ Tuubaa muy laa tafalu shay'an bi ghayri izni fal iznu shartun fi qabul sha'ni sëñ bi di wax ne bu leen def lenn lu dul am ngeen ci ndigal ndax kat am ndigal ci mbir dana tax ñu nangu loolu kon loolu mooy njëlbeenu téere bi xam naa ñu ñëw ci yeneen bunt yi ci topp téere bi mi ngi ko tuddee lastu zaliman walakin muttahaman maanaam loolu mooy man kat tooñu ma waaye dañ ma tuumaal téere bi noonu la ko tuddee tamhid bi maanaam jëlbeenu téere bi mi ngi ciy wax ni wallahu an'ama al insana imkaniyat wa wasa'il al-la'bi dawri khalifatihi fi al-ardi wa takunu mu'assasatan bil 'adl haythu qala jalla min qa'ilin li sayyidina Dawud alayhi salam ya Dawud inna ja'alnaka خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب من ويكون عدل بين الإنسان وبين الله سبحانه وتعالى وهو عدم معصية ربنا الإنسان والآخر إنسان مثله بعدم ظلمه في ماله أو عرضه أو حيوانا غير الناطق بعدم تجاوز حد المعاملة معه وبالطبع مراعاة العدل جد صعب ولا سيما في هذا الزمن الذي جل الناس يهتمون بأمور الآخرين ولذلك إذا رأوا معتزلا عند من قد لا يسكتون عن بحث شأنه وفي muy wax ne yàlla dafa xewalee nit ay njumtukaay ngir mu mën a kuutaay loolu maanaam nekk koo xam ne mooy xalifa maanaam koo xam ne mooy wuutu yàlla ci kaw suuf mu jàng aaya boobu nga xam ne yàlla mi ngi wax ne yonent yàlla Daawud ne ko yow Daawud kat maa la def ngay nekk sama xalifa maanaam bu ñu nee xalifa nag mooy rek yaay day mel ne yaay wuutu yàlla ci kaw suuf si ndax ku ne xam ne ni suuf si
li fi nekk nit ñi ñoo ko fiy def comme ni mu ko waxee rek wastaxmarakum fiha yàlla moo leen wax ngeen dundal suuf si dafa bokk ci li nga xam ne yàlla daf koo teg nit. léegi yàlla ne yonent yàlla Daawud maa def ngay nekk sama xalifa kon nag na nga àtt diggante nit ñi ci dëgg te bul topp sa bànneex ndax boo toppee bànneex kat da lay réeral da lay sànq. yàlla daal ne ñi nga xam ne ñi ngi topp ñi ngi jaar weneen yoon wu du bokkul ak yoon wi yàlla rëdd ñooñu kat ëllëg yawmal qiyaam dañu am mbugal mu metti kon suñ bi daal ne waaye nag loolu pour mu am faw maandu te am àtte ci dëgg maanaam day nekk àtte goo xam ne day tegu ci maandu mu ne maandu nag dina am diggante nit ak yàlla maandu diggante nit ak yàlla nee na ni muy amee mooy bañ koo mooy bañ a mooy yàlla ci dara maandu sa diggante ak nit ñi nee na ni muy amee mooy bañ koo tooñ ci alalam wala ci deram maanaam doo jël alalam doo deram tamit maanaam doo ko tuumaal wala jëw ko wala rambaaje ko loolu lépp du ci am. nee na sax maandu day am sax diggante nit ak i mala yi nga xamante ne yàlla dañoo booleeg ñoom nga xam ne amuñu xel tamit diggante maandu day am ci diggante boobu maanaam di rafetal ci diggante mala yi ba doo leen mbugal wala di leen teg lu metti waaye nag mu teg si nag ne maandu googu nag lu jafe-jafe la rawatina jamono ji ndax nee na nit ñi duñu yem si li leen soxal comme ni ko sëñ bi diglee ne na nga yittewoo say ayibu bopp te bul yittewoo ayibu jàmbur. boo xoolee nag jamono ji day mel ne safaan bi la ñuy def maanaam da ngay yittewoo yow say ayibu nit ñi waaye say ayib yow da nga koy fàtte sëñ bi moo tax mu wax nag ne rawatina buñ gisee koo xam ne xëy na day beru ñaare duñ maanu ci ay mbiram dañuy kenn ku si ne da ngay indi di wax yoo xam ne xëy na say xalaat kese la waaye tegoo ko ci ay laytaay yu dëgër kon mu ne nag jamono ji moom maandu jafe na si lool ndax ñaare mbooloo moo gis lu si bari daanaka mbiri jàmbur la ñuy lijjanti moom la ñuy waxtaane kon buntu boobu moom loolu la ci wax muy al adl muy maandu. beneen pañ bi mooy al uzla mooy weet ku ne xam na ne weet di jaamu yàlla mu dafa bokk si kenn maanaam poto yi nga xamante ne mooy si tasawuf dañ ne bu fekkonte ne daal ab néeg la wala ab kër ñeenti poto yi koy téye mooy comme ni ko sëñ bi lim waxee si xoqal ba ko aw ne sumtun noppi wa ju'un tawilun ak xiif goo xam ne xiif gu tar lay doon xiifal sa bopp ba'dahu sahar ak di guddi gi ngay bañ a nelaw du jaamu yàlla luñ ci teg mooy uzla mooy weet di xalaat weet di jaamu yàlla sëñ bi nag daal ne weet googu nag am na ay asbaab maanaam nit ki bu koy def am na ay sabab yoo xam ne mooy tax nit ki weet benn bi mooy min al qara'in man nag sama dégg-dégg xëy na qara'in li mu ci jublu mooy ay nekk ay li ñu tuddee àndaale daal maanaam yu mel ne ay rab nga xam ne mooy jàpp nit ko ba du mën a jaxasoo ak nit ñi loolu danay am li tamaton mooy tamat mën na am nit ki day weet parce que xëy na loolu mooy bànneexam maanaam am na ñoo xam ne yàlla noonu leen bindee maanaam nit mën nañoo tëju si néeg nii rek weet xam amaana defuñ dara sax jaamuwuñ yàlla waaye ni leen yàlla bindee daal ñoom weet lañ bëgg ak dal loolu mën na si nekk waaye alxalwa nit ki mën naa comme ni ko jaamukat yàlla dafay dugg xalwa maanaam weet goo xam ne moom jaamu yàlla moo koy lal boobu lañ tuddee alxalwa te boobu nag moom moo tax ñuy wax maanaam al uzla bu ñu ko waxee mooy weet goo xam ne jaamu yàlla nga si def ndax koo xam ne dafa comme ñeneen ñi maanaam xam ne dangaa wéet rek waaye defoo jaamu yàlla loolu xëy na taxul ñuy wax fii bokkul ak uzla gi ñuy wax ci tasawuf ne moom mooy àggale si yàlla uzla boobu ñuy wax mooy wéet goo xam ne jaamu yàlla nga si def di xalaat yàlla ak jaamu yàlla sëñ bi nag daal di wax fii ne am na si jëf yoo xam ne nag day laaj mu ne fi'lun yatallabu al uzla waaye fii mu wax fi ne li ko tàmbale wan naas qad yuwajjihuna ila al mu'tazil ittihamat man ak waa fii li mu fi wax rek mooy def ne waaye nit ñi ñaari kuy weet yooyu rek dañuy tàmbali di la tuumaal ak di xalaat si yow yoo xam ne sax xëy na amul mooy comme ni wax ci ginnaaw rek maanaam di def wax yoo xam ne ay njort rek moo koy lal daan nag ne loolu sax mën naa tax ba kii weet moom dana bari loo xam ne dana ko wump ci liy xew ci société bi nga xam ne loo xam ne waroon na koo xam waaye xibaar yi maanaam du yegg ci moom te yooyu yu ci bari mooy nit ñi boo wéetee rek dafay am daal nuñ lay gisee am na ñoo xam ne xëy na mën nañoo jàpp ne kii daa xeeb nit ñi du wax ak nit ñi am ñoo xam ne jàpp ne dafa ñàkk yitte ak yu mel noonu maanaam daal yu bari yoo xam ne mën naa bañ a demee noonu kon ci paragraphe bi moom loolu la fiy wax. beneen tomb bi mi ngi ko tuddee al istishhad
fii mu wax fi ne fal insaanu nabil al aadil ida kaan yabxasu amr shaxsin axar li tawliyatihi bi shughulin aw amalin aw mansabin fal yasal alladi yatawaffar bi shuruti shahid fi lxiin alladi lam yatamakkan ala nnaasi maarifati xaalati almuhim bil amr waaw bi mushahadati aw sami axbaari kama kaana inda xulafaay abnaai cheikhna alxarim ridwanullahi alayhim wa amma baadahum xasba mulaaxadati taxayara xaalatu tawliyati al umur waaw fii li mu fi wax mooy seede mu ne nit koo xam ne nit ku tedd la nit ku maandu su fekkente ne dafa dem jël ab mbir bëgg koo dénk nit dafa war a xool koo xamante ne maanaam matale na charte yi liggéey boobu waaw moo xam liggéey bu mënti doon waaye dafa war a xool koo xam ne daal matale na charte yooyu dana ko mën waaye mu sukkandiku nag ci ay seede yoo xam ne yu mat seede la ñuy doon ndax it nit mën naa seede loo xam ne mën naa bañ a méngoo ak li am waaye seede yoo xam ne moom yu wóor lañ ndax lislaam sax bi muy wax seede boo xam ne bu maandu la ci charte mu ne nag su fekkente ne nit ki xëy na mënta xool nit rek ci baatin xam ndax am nañu yàlla may nga xool nit yàlla xamal la ci baatin loo xam ne ay bëti neen du ko gis mu ne nag waaye su loolu mënta am daal kon na nga sukkandiku ci ay seede yoo xam ne yu wóor lañu doon mu ne nag sukkandiku ci baatin nag moom la ñu seetlu woon ci doomi Serigne Touba yi nga xam ne ñoo nekkoon xalifaam waaye nag mu teg si nag ne waaye sama gis-gis maanaam moom sëñ Mouhamad Diop Mbacke moom mooy wax mu ne waaye sama gis-gis bopp nag ginnaaw bi doomi Serigne Touba yi jeexee nag mbir yi soppeeku na waaw mbir yi maanaam ni ñuy tànnee nit pour dénk ko ay mbir daal soppeeku na ginnaaw doomi Serigne Touba yi tomb bi mi ngi ko tuddee baada ahdi abnaay cheikhna alxadim fi lxilaafa maanaam ginnaaw ayug doomi Serigne Touba ci xilaafa gi mu wax fii ne wal mujtamaatu l insaniya bi muxtalifi anwaaiha kullu mujtamain taawalat tasira umurihi bil mushawarati baada aadaai l mutawaffirina biha wa hakada kaana sayru l mujtamaat wa kullu ma tawalada minha jamiyat muassasat munazamat sharikat firaq tawaif kayfama kaana addu l afraad bil qilla aw il kasrat takunu al mushawara qabla axzi ay qaraar waa fii day wax njariñu diisoo nga xam ne diisoo moom yàlla sax dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wa shawirhum fil amr na nga diisoo ak ñoom ci mbir yi am na it fu muy taggee julli naan wa amruhum shura baynahum seeni mbir dañ koy diisoo am na it beneen xadis bi yonent bi naan maa xaaba man istaxaara wala nadima man istashaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne képp kuy def istixaara muy julli istixaara googu nga xam ne bala ngaa dugg ci mbir def ko muy tànn lu yàlla nga xam ne ñaari rakk la ñuy julli après def ñaan boobu ne lii may dugg bu dee lu baax la ci man yàlla nga ma ko defal bu dee nag loo xam ne baaxul ci man yàlla nga ma ko fegal te indil ma lu gën ci man nga xam ne loolu lañ tuddee istixaara yonent bi di wax foofu ne képp koy def istixaara doo perte waaye wala nadima man istashaara képp kuy diisoo doo rëccu ndax benn xel kese doyul kon boo amee ay xalaat yu bari yàlla mën naa def loolu ngay dugg doo ci am looy rëccu léegi loolu sëñ bi di wax fii ne bépp mbooloo nit rek dañoo baaxoo diisoo moo xam ay jamayaat ay association la wala ay munazamat ay organisation lañ wala ay société la wala ay kuréel moo xam kuréelu diine la moo xam kuréelu politique la moo xam lu mënti doon faaw ñuy diisoo moom lay wax fii ne ak lim ba nu mënti mel moo xam ñun lim bu tuuti la wala lim bu bari balaa ñuy jël benn décision mënta ñàkk ñu diisoo kenn ko ne joxe xalaatam bu ñu noppee nag mu ne ittixaadu xaraar nag la si topp mooy jël dogal ndax faaw ñu jël dogal ndax ñaare ay mbooloo fuñ daje ñëpp duñ bokk xalaat waaye yàlla mën naa def foofu ay xalaat yu rafet wala xalaat bu rafet boo xam ne ñëpp dañuy xam ne moom bii moo gën ñu def ko léegi nag mu ne waaye taxisul qaraar min bayni mushawirina wa hum al mas'uluna bi tablighi ila al akharin wa xaasatan i'laanu liman kullifa bi amalin fi lajna muayyana wa lam yahdar mushawara waaw fii muy wax ne jël décision dogal bi mooy nag ginnaaw diisoo dañoo war a jël dogal dañoo war a it yëgle maanaam faaw dana am ñoo xam ne fekkewuñu woon daje boobu waaye dañ leen ko war a yëgal xam leen ne lii lañ jël dogal lii lañ fa wax
loolu lay wax fii moom la tuddee ittixaadul qaraar. poñu ci topp mi ngi ko tuddee al lijaan bi ñu ko doon wax xëy na mooy commission. fii nag bu ma ko liiree li ma ci déggee ne moom la sëñ bi jubloo wax daal ci gàttal moo di ne su fekkee diisoo bi ñu wax waaye diisoo bi soo ñëwee ci mbooloo mi kenn ku si ne dafa am lu mu gën a mën. waaw kenn ku si ne dafa am lu mu gën a mën maanaam mbooloo mu nekk tey bu ñu ñëwee dañ naan ñii xëy na ñoo yor wàllum doole bi nga xam ne liggéeyu yaram lañ gën a mën. da ngay gis ñu dénk ne kii moo yor wàllum finance bi kii moo yor wàllum organisation bi bu doon sax lu mel ne ay daayira ak yooyu nga xam ne kii ñii ñoo yor wàllum njàng alxuraan mi wala wàllum kuréel bi nga xam ne daal dañuy séddale rôle yi kenn ku si ne ak la nga war a def pour mbir mi mën a dox. léegi fii li ma déggee si li mu bëgg a wax rek daal mooy kenn ku si ne nañ la dugal fi nga xam ne moom nga mën waaye bañ cee am benn xejj ak seen maanaam benn parparloo wala ak mbokk wala yu mel noonu maanaam daal nañ ko teg rek ci compétence kenn ku ne fa nga mën ñu dugal la fa poñ bii daal daanaka ci tënk loolu la si bëgg wax ci sama déggin bu gàtt. waa fii moom tasaamux bi mooy jéggale wala tolérance moom daf ko def xasida maanaam ay poème ay vers dañ koy wax ci français. xasida gi nag xam naa ma firi ko rek sama kéem déggin. ahmadu rabbi bi ixtiyaari muslihin wa saalihan xayri batna wa zahra xayri waadix mu ne maa ngi sant yàlla mi tànn defar kuy defare ba pare defaru maanaam ku defaru ba pare tey defare li adami i'tiraafi ayshi aksihi bila xayaa kitmaan didda tasaamuh maa ngi sant yàlla ci loolu ma ñàkk a tànn beneen dund bu dul dund boobu muy dunduk defaru tey defare maanaam daal ci gàttal daal ni ma déggee bayit bi mooy maa ngi sant yàlla lim ma tànnal may dund goo xam ne ci defaru la ak defare kese la waaye maa ngi koy sant it si lim ma musal si jikko yi muy tabaaxudun tanaafur takaasur ma tanaafus tula xayaati ihtimaam lay sama baax muy li ma musal tamit ci tabaaxud mooy bañante tanaafur mooy dëddonte takaasur mooy di xëcc di ëppalante maanaam fu ñu la fekk yaa ngi ëppalante ci wàllum alal ak doom ak yooyu ma tanaafus ak tamit mooy xëccoo di xëccoo ay mbir tuula xayaat ihtimaam lees mu baax maanaam xëccoo boo xam ne yaa ngi koy def diirug dund ak tamit di yittewoo si loo xam ne daganul ba tey maa ngi koy sant it si li ma musal si yii may wax muy saman bi xeyri taati isni cheikh yi yu dayan awqaatan wala fursa atax muy ñàkk dégg ndigalu sa sëriñ ak tamit di sànq sa waxtu si loo xam ne amul njariñ mu ne fii uraaqu bayni wa bayna jiraani abat qadra juhudi kay ulaaxil falaax mu ne tamit fii fu ma toll maa ngi fas yéene di sàmmwante àq yi dox sama diggante ak samay dëkkandoo ndax ku ne xam ne ne dëkkandoo dafa am àq nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax ne Jibril daan na ñëw di ma dénk ma toppaloo samay dëkkandoo ba sax mujj gi damaa jàpp ne bu ma dee dana ma doon ndax rek ni mu ko si doon soññee kon sëñ bi loolu lay wax fii ne sama kéemtalaay kàttan nee na maa ngi fexe di sàmmwante ak di dox sama diggante ak samay dëkkandoo kay ulaay xel falaax ngir ma am ak texe mahmuda atlubu faqat li wajillaahi laa xawfa mazmun wala iqtiraaba maadix waaw mooy nag loolu may def sama jëmmi borom dong laa koy def ragaluma si ku ma ŋàññi waaye bëgguma sàkkuma ci it ku ma tagg xawsiya huna gadan bi jaahil maaxi salla wa alin saxbi xaatim fatih waaw mu ne loolu nag sama jëmmi borom dong laa koy defal ak tey huna ak gadan muy tey ak ëllëg si barke yonte bi sallallahu alayhi wasallam yonte boobu sallallahu alin yal na yàlla julli ci moom ak ñoñam wa saxbin ak saxaabaam yonte boobu nga xam ne mooy xaatim mooy tëj moo tëj yonente yépp
fatih mooy caabi yi nga xam ne it mooy ubbi. alxaatima xaatima nag mooy tëjtali. mu ne wa yumkinu al-qawlu fi mulaaxadati anna maa xasala fi taifatina al-muridiyya kaanat natijata fasaad maa tawallada fiiha li anna julla man lam yustaxsan siratuhum fiina xasalu waxtalu manaasiba maa lam yakunu muxtalina biha min qabl zuhuri hada al-fasaad bi istiqaazihim fi tilka al-fatra wa minhum man gayru maarufina bi ayati mukafaa wa minhum juhala kasalaaniin butala wa munafiqihim zamanuhum man yutabi'una wa yuwasiluna sirata su akhlaqi nasibihim wa lidhalika al-'ayshu lis-sadiqina mutawaddi'ina bi qillati 'adadihim sa'abun jiddan lil gharabati wal khalwa li 'adami tahammuli mu'amalatihim ma'a mu'akisihim alladhina yaxuduna fi fisqihim. waaw fii li muy wax rek mooy mu ne nag si tënk daal li ma seetlu mooy li am si yoonu murid gi daal li ko waral mooy ak yàqute goo xamante ne ñu bari ñoo xamante ne dañuy occuper ay place maanaam dañ leen dénk ay mbir daal nekkuñ ñoo xamante ne yeyoo nañ ko. waaw amuñu daal compétence maanaam amuñu xarañte gi war ñu doxal loolu ñu leen dénk waaye am na si ñoom ñoo xam ne it dañoo réer maanaam jànguñu seeni jikko it wax dëgg melul na war a mel. waaw loolu daal moo tax mu ne nag am ñoo xam ne ñu dëgg lañ ñu sàmm lañ ci jamono jiit lu jafe la. waaw lu jafe la ndax day am ñoo xam ne ñoo leen di gàllankoor daal ba xëy na duñ leen teg fañ leen war a teg loolu la bëgg a wax ci tënk. mu ne li tansim fi manasib la na'lam sawaba dalika tansim li jarrujin bi akhlaqin wa sim al muqtar li ba'd manasib ka annahum tafahamu ma'a nasibin wala mitawaffar bihim shurut muntazara wal muqtara. waaw fii mooy li ma doon wax sànq rek mooy mu ne yenn saa yi sax day am ñoo xam ne day mel ne dañuy complot daal ak ñi leen fay teg nga xam ne duñu am benn compétence si liggéey boobu ñu leen dénk nga xam ne mataluñ charte yi loolu la bëgg a wax fii. mooy na wa izan inqalabu maana alxadis wastaamalu aksihi la taa'ata li maxluqin fi ma'siyati alxaaliq wa hada yaani anna min qaatina man la yuhimhum illa masalihum wa man yuwaafiqu maahum fi siratihim yansibunahu. wa axar mulaxadati anna qillatan wa nudatan mutawarri'ina as-sadiqin al-mukhlisin fina qad yajurru intiqala ma indana min al-karam wa sharaf ila aydi axar wallahu allamul ghuyub. waaw mu ne dafa mel ne daal xadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax dañ ko wëlbati xadis boobu mooy la taa'ata li maxluqin fi ma'siyati al-xaaliq maanaam wareesu la topp benn mbindeef si loo xam ne moyu ki bind la muy yàlla maanaam wareesu la def lenn loo xam ne topp mbindeef la waaye nag buñ ko defee day tax ñu mooy yàlla. waaw mu ne nag loolu nag mooy wane ne kon ci suñu njiit yi am na suñoo xam ne seeni intérêt bopp dong moo leen yitteel. waaw mooy nag li mujj daal li may wax mooy anna qillata wa nuddata mutawarri'in as-saliqin. waaw mu ne néew gi nga xamante ne ñu sàmm ñu dëgg ñu néew nañ ko ci suñu biir mën naa dem ba li ñu am ci ay teraanga ak tedd nga mu tourné dem ci yeneen loxo yan ci yàlla musal. loolu la wax mu ne wallahu allamul ghuyub yàlla rek xam kumpa yi. kon foofu la téere bi jeexee. kon loolu ci sama kéemtalaay kàttan rek xam naa ne dama ko firee rek ni ma ko déggee yàlla na doon nag ak ni sëñ bi jubloo wax. su fekkee am na yu ma si juumit maa ngi koy jéggalu te di ko sàkku mu jubbantil ma ko. xam naa maa ngi jéggalu waat bu baax nag ndax xam-xam bi bariwut te it amuñu fasaaxa dañ doon jéem rek def ndigali sëñ bi yàlla nañu yàlla dëppalee ak ngërëmam te liñ ci defas néew yàlla nañu ko yàlla defal tawfiq muy fajug aajo zahir ak batin. طول لنا عمرنا صح لنا بدنا وهبنا الرشد والتوفيق يا الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولا لواسف والمستوجدين به أزكى صلاة بها أهل الكرامات سلام عليه إلهي عبدا تقدمه على ملال لدر للسماء